dama tàng de. lay gaaw. boo ko laajee ma xam ne seetaan lu waroon tey ngénte waale nga naan lu waroon tey mais kii si journaliste lu waroon tey nga war a laaj ngénte jàmm li dama dégg dëgg wala may daal ngénte nga naan mu lu waroon tey ngénte rek moo tax ma ñëw après ak loolu may laaj yéen a gàpp kenn question parce que waaw mais c'est normal ñu def ay ma def seede yu rafet parce que dafa gore nit ku baax la en fait nit bu baaxee da nga koy seedeel ci ay nawleem ci ni mu mel moo tax yàlla moo tax ma wax ko ci jour bi rek su ma ci paree naa ci nit ku baax la waaw après lan loolu may laaj mu baax donc ñu tuddee ko Diaga lan ngay wax ci loolu ah yaayam da nga tuddee rek waaw boo tuddee sa doom sa yaayam da nga tuddee rek yaayam rek la ko tuddee yaayam rek la ko tuddee c'est normal mu tuddee ko yaayam parce que yaayam mooy papaam yaayam mooy xaritam yaayam mooy li mu ci àdduna moo tax mu jël doom ji tuddee ko yaayam c'est normal mu tuddee ko yaayam doom ndayam nag. Wally Seck di tudd ci absence ki nga xamante ne moo di waajuram boobu lan ngeen di ci loolu. ah sant yàlla rek xam nga nit sant yàlla tamit sant yàlla rek xam nga nit moom waree gaañu rek gaañu na waaw loolu sant yàlla kese la sant yàlla rwax na ko yàlla xaare àjjana papa bàyyi di ay dee ngay tax ñu triste wax ay triste ay fa ñu triste yow da ngay indi nit kii moom a triste loo ñu waxi dee ñu ngénte ngay waxi dee moom journal dee waa ñu laaj yoo xam ne ñu tee la bu fi ni dee di ngénte la ah yéen a bëri yooyu fi la waaw allez vaccin ngeen entre parenthèse la Liss waaw léegi ñu gis Omaro ci côté bi ñu bëri naan Omaro mooy recruter gars yi di ci Wally balaa bu set ci mel ni Banaya mu mel ni instant bi nii gars yëpp ngi ñëw daal ci Wally nan nga gisee mbir moomu loolu ñoo manqué mën tawee su nga nekk ci am mbir nekk ci am mbir ba nit ñi xam ne ci am mbir nga bëgg a ñàkk fay na ba yàq caat nit boo nekkee ci am réew ba nit ñi xam ne ci am réew da ngay toog ci réew moomu waa réew ñaan la parce que damay conseillé Banaya laay conseillé rek mu intelligent tuuti mu intelligent tuuti boo nekkee ci am mbir ba ñëpp xam ne ci goreel ba dee nga xam ne da nga war a gore ba dee nga toog ci li nga ne gore ba dee nga xam ne lii suñu borom moo la ko ci li nga gore ba dee nit kenn du ko war nit kenn daf lu ñaaw te ci dëgg ni ko yóbbu tuuti ci àdduna na xam loolu man aw ma lu nga koy bañ mu ñëw ci Wally parce que man fecc ma wayu ma balance ma sama nekk ci mais am naa droit conseillé ko bu ñëwee fii day xaar fecckat dafa bari trop dafa bari loolu te ñu ngi ci mbedd bi di xaar fii mu nekk lii dégg fa star dafa toog star yombul na toog fi mu nekk ba ñëpp xam nga fa bu nekkee fii rakkam ngi fi ñeneen a ngi fi bu ñëwee day xaar te àdduna dafa doy waar nit kenn du ko war te nit boo ko waree mu la suñu borom dina la gis ñi demoon kër papa mag dem kër yaayam ak naan Wally leen yónni Wally yónniwul kenn Wally yónniwul kenn damay wax Wally yónniwul kenn Wally dafa gore Wally yónniwul kenn sii di rakkam la matal suba teel magam la Wally yóbbu kenn ñi ñoo tax xanaa xamoo ñi ñoo tax soo biitu ñu ñàkk ñu metti non Wally damay dara matal damay dara si damay dara li ma tax si ñu nekk ci dëkk bi di seytaane ay pas yoo xam ne perte nañ nekk nañ ay jànkat ba perte damay wax ay jànkat ba perte kenn xamule nekk ci dëkk bi di wax li leen neex man kenn mënu maa koromp man noonu laa mel kenn mënu maa koromp mais nañ xam ne nekk ay pas nekk ci dëkk bi di wax lu bon bu nekk ci label tas label ba label boobu tas nga bëgg a tas kër te kii tas label mën na tas màggal Touba ki tas label mën na tas màggal Touba de parce que seytaane mën na tas lu ne ci àddina tas gàmm tas mën na tas lu ne ci àddina te nit boo nekkee ci réew ba jógee fa goreel ba dee lii nii du guerre day ngay Banaya li ma lay conseillé toogal nga xam ne liggéey wërsëg daa bari te wërsëg daa wute wërsëg suñu borom kenn du xëcc yàlla lay indi sa wërsëg mën nga nekk ci ab réew ba suñu borom dugal fa dafa am ñaar dërëm fi nga yaakaar ne ba ma ñëwee yàlla may na fa ay xaama ay range nga def fa perte gën a fay toogal fi nga nekk ba nit ñi xam ne fa toogal ni da ngay gore man sama est-ce que def nga coup de buzz parce que gis nañ si guddi soos kii di Sidi Diop sax maanaam def na ko esthétique donc di ko remercier non waaye mais parce que xam na ni nit ñi jàppee showbiz du showbiz fo la showbiz du lu métti showbiz fo la showbiz tekkul lu garaaw mais boo nekkee ci ab réew bëgg a tas àddina yéen label bi wax ci label bi toj label bi def am na ñoo xam ne loolu seen biir non man waxuma kenn man yow yaa jàpp loolu am na ñuy tas yu bari waxuma kenn man am naa jànkat yi bari nañ mais day gis ne am na ay jànkat yi bari nañ da ngeen di jànkat yi yëpp bari ci àdduna jànkat yi bari nañ am na ay jànkat yu bari am naa droit wax man li ma xam am naa droit wax li ma yëg dama koy wax nit mënu ma koo tee wax nit mënu maa tee wax li ma bëgg a wax tey ñii naan Wally leen yónni Wally yónniwu leen Wally xamul lu bon xamul lu ñaaw Wally xamul lu ñàkk fayda Ngay Njaay dellu kër nga xalaat fi nga nekkoon nga toog ak ba ngay ñëw ni nga meloon ak ba ngay ñëw kenn xam la woon fexe ba nit ñi xam la sii dee tax nga xam la
retour nga toog man Wally la su ma tegoon Wally maa ngi ko doon sa ñëw chaîne parce que damay ko naan su mbégte la mais nit ki lii nii du guerre li affaire fort lii du guerre nit li ñu ko jàppee du guerre jógee indi label ñëw fii ñu naan du guerre lii foo la cachet non yàlla mooy bind te wutule Wally ëppale cachet yi ëpp nit bu tuutilee cachet day tuuti Wally ëppale de moo tax cachet yi ëpp nit bu tuutilee sa cachet day tuuti mënoo yor ay millions di fay millions mënut a nekk boo yoree million da ngay fay 500 boo yoree million mun nga fay 1 million 500 mais Wally ëppale moo tax kase yi tuuti suñu borom te alal du dara ci àdduna mën na la fay million fii te du barke ñu fay defee téeméer mu gën a barke àdduna loolu du kase àdduna ngor la àdduna nit da ngay àndoo nit ngor rek àdduna ngor la nit bu àndoo nit ngor rek sa àdduna yàqu na ngor rek mooy àdduna waaw te nag li ngeen may laaj mi ngi commencé bari damaa ñëw fi xam nga nit tey moo tax xanaa moom lan la moo tax mbokk dinañ jënd mbokk c'est normal moo tax Wally di nga yàgg a bëri mbokk xaar ma dem na parce que maa ngi fay show waaw waxi dof laa wax de sérieux ma de teeraat na xaama dugg si biir kaay ne damay may xaalis kaay leen xam naa message comprendre loolu waaw waaw bismillah léegi ana ci dama ka na waaj te ko dega man waajal xaru ñu bàyyi xel ni ñu tudd ab dégloo mbooloo mi ab dégloo donc su tuddee nañ ko Ndeye Fatou Diaga Seck yaa Diaga yaa moom tur wi yaa moom tur wi yaa moom tur wi mbooloo mi dama ne président Wally Ballago Seck nee na yamul ci jël doom ji rek tuddee yaayam waaye da ko tuddee yaayam ba noppi tegal ko ci enveloppe bu 5 millions. Alaaji Mansour yaa koy nangul ajaratu Ndeye Fatou Diaga jël mbooloo mi bal la ñu wax dégloo bal la ñu wax bàyyi dégloo bal la ñu wax